juróom ñeen fukki aaya ngi ci ak ñett wala boog juróom ñeen fukk ak ñeenta bu fekkee ne ta siin aaya la saar wi mook saar yi wàcce màkk duñu wute lu bari buur ne طاسين الله أعلم بمراده تلك لولو آيات القرآن موي كاوتي في القرآن وكتاب تدبتير مبين بداجي بير هدى لينجبلا وبشرى مبيغلا يتم للمؤمنين نيال ويغم نيال مملني دنجكو لاج ñey gëm yàlla ñan la mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yuqiimuuna dinañu taxawal salaata julli wa yuutuuna ñuy joxe zakata azaka wa hum te ñoom yuqinoona ñuy wóolu bil axirati ci dikkuk alaxira inna léegi naka ñi nga xam ne nag laa yuminuuna duñu gëm bil axira ñooñu zayen naa rafetal nañ lawum ñeleen amaalum seen jëf rek fa hum ñoom yaamahuuna ñuy déngi ulaayika ñooñu ladina ñooy ñi nga xam ne lawum ñeel na leen sowul adaab ñaaw ak mbugal waxum te ñoom fil axirati hum ñoom alaxsaruun ñoo di way perte ya way naka yow day alayka salaatu wasalaam la tulaqaa def na sala alquran min la dun xakimin nga bàyyee ko mu bàyyee ko fa ku xarala alimin ku xam moo la ko sax ba doo ko fàtte mu ngi dellu si ci Muusa mu ne jàngatal is qaala ba muy wax Muusa li aalihi ñeel jabaram jene inni man aana su seen naa naaran aw safara sa aatiikum danaa dikkal leen indil leen min haa ca safara wa bi xabarin ci solo aw aatiikum wala ma dikkal leen bi shihaabin ci jum bi shihaabi xabasin ci jum bu ñuy jumoo laallakum ndax yéen tastaloo na ngeen jaaru falama jaaha ba mu dikkalee safara wa noo diye woyef ko ne an eey borika yanna barkeeleef man fi naari ñi nekk ci sawara wa man xawlaha ak li ko wër wa subhaanallahi sella ñeel na yàlla rabbil alamin ki borom binde fi yaa Musa innahu luy mbir ana man mii di leer fii allahuma yàlla al aziz maay ki not ci kattan alxakim maay ki xaral bur ne ko walqisanil asaaka sa yet wi yow Musa falama ra'aaha ba mu gisee yet wa tahtazzu ma ngay yëngatu kaannaha daanaka moom jaanun jaan la wala Musa dëdd mudbiran muy joxe gannaaw wala mu yuaqib ñeme wala dellu si yàlla ne ko yaa Musa laa taxaf bul ragal inni man dey laa yaxaafu du ragal la daya fi man almursaloo nañuy yónni ña illaa man dalama lu may ku tooñ na su ma baddala topp mu soppi xusnan lu rafet baada su in gannaaw ba mu defee lu ñaaw fii daal ku fi ragal yaa xam li nga fi def way ni man gafurun aji bale la rahimun aji yëram la wa adxil yàlla ne ko dugalal yadaka sa loxo fii jay bi ke ci sa jiba taxaruñ nga génnee ko dayda muy aji weex ak leer min xeyri su inte duut jàngoro fii tisi ayatin nga boole koog juróom-ñeenti kawtéef ila firawna nga yóbbu ko ci firawna wa qawmihi innahum ñoom day kaanu nekk nañ qawman diw nit faasiqina ñi doy gën a topp fa lama jaathum ba nga xamee ne dikkal na mu leen ayatuna suñu kawtéef mubsiratan muy aji leer qaaloo ñu ne haada kii day sexrun jabar la mu bineen guddaa ji biir wa jaxadoo weddi nañ biyaa ci loolu wastayqanatha te wóolu na weddi gaan fu soom seen bopp zulman ngir tooñ wa uluwan ak kawe fandur seetal nag kayfa kaane naka la nekkee aqibatul mufsidin mujjëg ñi nga xam ne ñoo yàq bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci xéwalu yàlla gi mu joxoon daawuda ak suleymaan yonte yàlla suleymaan alayhi salaatu wasalaam mooy doomi daawuda bokk ci sëtu yusuf ak binyamin ak sëtu ishaq ak yaqub suleymaan yàlla joxoon na ko ak nubuwa ak risaala ak mulk ngóor gu rëy nag la amoon docteur Taw Seyno rahmatullahi alayhi nee na
ca téeréem ba muy critiqué mu ne Suleymaan ku añaan la woon mu ne la ara ila annahu rajulun xasuud mooy jamono bi muy bind adabiyaatam yi lu nekk mu dugg ci ndeysaan bi mu magee nag mu bindaat beneen téere tuddee ko tawba yu bari mu tuub ci mu ne Suleymaan ku añaan la parce que nit kuy wax ne yàlla jox ma nguur goo xam ne dootoo ko joxati kenn sama gannaaw mu ne la ara illa annahu rajulun xasuud Suleymaan yàlla joxoon na ko ci nguur lu yàlla joxut kenn yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex naag seytaane iblis ba jàpp ko yeew ko mu ne góor gi di jooy di jooy di jooy ba bët set mu ne ko Muhammad yewi mu ne ko duma lay yewi fii laa lay bàyyi ba ñëpp fekk la fi kenn mënul laa gis ma ne leen ñëw leen iblis a ngi nii ak sa sikkim bu gudd bile muy jooy nag ba sikkim bi daal di ronq yi ñëw ci sikkim bi ba yàgg yonent bi ne ko naa la ba yewi sax ndax sa mbokk Suleymaan ne noonu yàlla nag ma may loo mayut kenn te munut la woon a wane kon bu ma la wanee kon dana am lu kenn amul xaaral may dal di ko yewi mu dal di dem Suleymaan nguur ga réyoon na bee moom rekk moo amoon moom it di wax ak picc yi xam nga nit ku ne boo xeebut sëg may rek xam ne yàlla may na lu mayut kenn yonent yàlla Moussa moo am bu waxee yàlla tontu ci saa si rek wax rek yàlla wax nee na wax ji fu ne lay jógee sama yaram yépp ay dégg noonu la war a mel yonent yàlla Ibrahima yàlla ne ko yow laa def xarit taxasala Ibrahima xalilan loolu kenn amu ko moom rek la yow laa jàpp ngay sama xarit yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ne ko yow laa def nga nekk sama soppe Suleymaan nag yàlla may ko muy dégg waxi picc di dégg waxi melentaan yi picc da koy romb sab mu ne def ne ma gaaw dellu ci sama doom bu romb melentaan bu ñu waxee mu dégg ko Suleymaan nag jóg ànd ak lelam bu réy boobu bu jógee jinne yi dañuy jóg moo leen man di leen liggéeyloo guddeeg bëccëg doomu aadama yi topp ko jinne yi topp ko picc yi topp ko noonu lay tukkee ngelaw yi di ko yenu muy dem mu ñëw ba wàcc ci benn këru xorondom ne cirib mu ne mu dégg xorondom bu mag ma ngi naan gaaw leen dugg ci pax yi balaa leen Suleymaan a dëgg ak lelam bu bari bile Suleymaan dal di muuñ ne ko waaw xanaa ñun nga ne amuñuy xel be bu ñëwee dañ leen di joggi rek ngeen dal di dee mu ne ko yonent bi baal ma dama ne fekk yëgu leen ko waxum laa yash'uruuna laa wax man dama ne laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wahum laa yash'uruun ndax yéen du ngeen ko yëg Suleymaan alayhi salaatu wasalaam su picc waxee mu dégg bu yent yi waxee mu dégg day laaj picc yi fan la ndox mi toll picc ndox yi ñu ne ko fii la mu ne jinne yi na ndox mi génn ñu génne léegi ñu jëriñoo demati rek loolu moo tax buur ne wala qad aataynaa joxoon nañ Daawud ak Suleymaan ilman xam-xam wa qaala ñu wax alhamdulillah cant ñeel xéewal lu mu rëy rëy alhamdulilah moo koy fay lazi yàlla ma nga xam ne faddala naa gënal nañu ala katirin ci lu bari min ibaadihi ci jaam ya almuminina ñi di way gëm wa warisa donna na Suleymaanu Daawuda maf'ul mi faa'il ji donna na ko Suleymaan donna na Daawuda ca nguur ga ca xam-xam ba ca yonent ga wa qaala mu wax moom Suleymaan ba mu wutoo bayam ni yaa ayyuhan naasu noonu rek lay baaxee de waxtu wuñ ne bàyyi daanu na doom war naa ne bëreet lépp li bàyyi mënoon mu mën ko rek wallaahi xam na nga xam ne doom jadd na bàyyi ja daanu na te doom ja mënut loola ay xam na ndax kooku jadd na moo tax it ba nga xam ne Daawuda jadd na rek dem na rek Suleymaan dal di ko yenu wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala mu ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi yëg leen ne yónni nañ ma te ulim naa xamaleef nañu mantiqa tayri waxi picc xam naa ko wa óoti naa joxeef nañu min kulli shay'in ci lépp la xam-xam inna haza lii nag la huwa alfadlu ngëneel rekk la almubinu gu bir lii nag mooy ngëneel nag xushira booleef li Suleymaan junoodahu lilem ba
minal jinni ci jinne ya wala inseeg nit ña wa tayra ak picc ya fahum ñoom picc nit jinne jubóowuñu nga boole leen waaye fahum ñoom yuzauna def ne tere leen ku ci ne dañ lay tere dolloor sa morom xata isa ataw ñuy dem nag ba dikk nag ala waadi nam li ci xur wi nga xam ne fa la xorondong ba dëkk waadi nam li ma nga ca Palestine fu ñu xam la ba léegi xaalat wax fa namlatun aw xorondong ki ñu doon jàngal bu ci yegg seel ne xorondong bu jigéenam bu góor ñun ñëpp ñu ne ko bu jigéen mu ne lu tax ñu ne xaalat ndax atta ji ci namlatun mën naa am fekk ismu jinsi jamoo la waaye xaalat moo nuy wan ne xorondong bu jigéen la moo doon buur ba mu ne yaa ayyuhan namlu éey yéen xorondong yi udxuloo dugg leen masakinakum seen dëkkuwaay ya laa yaxtimannakum ndax du mabbaleen suleymaan wu junoo doog lelam bu bari ba uhum te ñoom laa yashcuruun duñ ko yëg fa tabassama suleymaan dal di muuñ daaxikan muy aji ree min qawliha ngir wax xorondong wu jigéen wow wa qaala mu ne rabbi yàlla awzicni yan na nga ma dénk an ashkura may mën a sant nicmataka say xéewal lati yi nga xam ne ana am te xéewal nga ko alayhi ci man wa ala waliday ak sama ñaari wayjur wa an amal ak nga dénk ma may mën a jëf saalihan jëf ji yiw joo xam ne moo mën a nekk daal nattangoog xéewal bi nga ma jox tardahu boobu da nga gërëm ko watxil ni yan na nga dugal ma bi rahmatika ci sa yërmande fi ibadika saalihin ci sa jaam yu yiw ya Suleymaan a ngay dem nag ba yàgg rek ñu ne soxla nañ ndox de mu ne ana hudhud Musaa Njubure anamu gaa ñi xool nekku fi de picc yem ne nekku fi gisuñ ko de di ko gaaw boole naan ko newu fi de gisuñ ko de Suleymaan ne baax na ba mu ñëw moom nga xam ne mooy xamkati ndox soxla nañu ndox kenn gisu ko mu ne baax na ba mu ñëw danaa ko mbugal wala ma rendi ko sax mu dee bu daan mbugal picc nag da koy suqi teg ko ci ay xorondong ñu koy mat doy na mbugal mu ne baax na ulama yi ne daf ñuy jàngal danaa ko mbugal wala ma rey ko wala mu indiw lay gune balaa nga ko dóor da nga koy déglu ne ko lu tax nga def nangam ba mu wax léeg-léeg gune gi gàtt wala mu yàq baat ne yaa ko bindee noonu kon nag da nga koy wax ne ko lu tax nga wax ko noonu kon nag danaa la rey wala mu mbugal la wala nga indi lay wóor nga la Suleymaan wax ne baax na ñu toog ba yàgg rek Hudhud ne dareet ne yow mi yàlla yónni yaay buur bi yow la yàlla yónni waaye xam naa ci nguur gi loo xamul tey mu ne ko lu mu doon mu ne wër naa ba gis réew moo xam ne jigéen moo fay buur te jant bi la ñuy julil buy so ak buy fenk maa ko gis mu ne foofu fan la mu ne saba yi fële ci yaman falaa naa woon dem ma fekk fa jenn jigéen di naan Balqiis moo yelif réew ma ñoom nag jant bi la ñuy jullil man sax waar naa leen fa ndax wax naa leen ne tee ngeen di jullil yàlla mi nga xam ne mooy génne ndëxañteef ci suuf waaye faale wuñ ma Suleymaan ne ko baax na kon nu seet gaw ma sa wax ji waaye dinaa seet damaa ragal ne dangaa lay rek ngir bëgg a mucc ci sama mbugal waaye dinaa seet ndax wax nga dëgg wala da ngay fen daal dina léegi damay bind lettre nga yóbbul leen ko comme yaay narkatu njëgg yow la ñu yéen mbuus mi yaa ko xam yaa ko gis yóbbul lettre bi daal di bind wa annahu min Suleymaan wa annahu bismillahi rahmani rahim allah taalu alayya wa atuni muslimin daal dina ayc yóbbul tamponné ko jox kum daal di ngank ci gémmiñam rek tëb ba mu ñëwee saba yi fekk Balqiis a ngi ci gàngunaay gi gaañaa ngi koy upp ni ñaa ngi tirim wër ko xamul nu muy def bañ gis ko ndax bu ko sànni léegi te yaakaar ne kayit wuy naaw la mu xool gis benn fenêtre boo xam ne bu fi jant bi tolloo rek ñu xam ne mu ngi bëgg a so naaj wi dugg si ñu julli ñu su jootal jant mu daal di ñëw rek tong ci fenêtre ba foog danañ ko xool ba jant bi yegg si naaj wi dugg rek
ñu ne naa si dugg si na xool ko rek mu sànni ñu dal di jël dañ ko xottee nag mu dal di ne eey mbooloo mi ah man de waaye leetar bu tedd moo ñëw ci man mu ngi jógee ci benn buur bu ñu naan Suleymaan ma nga ca Palestine leetar bi nag li ci nekk daf na ñëw leen jébbalu si ci yàlla ànd ak man léegi nag dama bëgg ngeen jox ma xalaat ci loolu ndax man kat maay buur waaye musuma dogu ci menn mbir lu ma yéen ñëpp ngeen teew ku ne wax ci xalaatam gaañu ne ko ñun daal doole lañu am ak kattan ak i ngannaay mbiram dogal ci yow la nekk seetal rek loo digal nu def loolu ñun mu ne déet loolu baaxut nit buy diisoog yow lu mu nekk kilifa da nga koy jox sa xalaat waaye bu leen wax rek ñun ñoo am kattan xamu leen ne buur bu duggeem réew da koy yàq waxtu beneen buur duggeem réew da koy yàq ndax bu fa xeexee day jàpp ñi nekkoon buur ñooy mujj nekk ñu torox noonu rek la ñuy def kon nag xaar leen ma yónni leen ay cadeau na ñenn ci ñeer yéen ñëw yóbbul ko ay may ak i hadiye yu bari li wurus la li xaalis la li yeneen ahjar karima la li ay jilóot la li yeneen la yépp ngeen yóbbul ko bu fekkee àddinaa ko yitteel kon may yooyu dina ko doy day xemam yeneen ma di ko jox bu fekkee àddina yitteelu ko nag kon du ko jël ñu ne baax na ba gaañu indee may ya jox ko Suleymaan Suleymaan ne aha ñii alal lañ may jaay man alal daf maa tax a jóg man li ma yàlla jox moo gën man bëgguma lii yóbbu leen seen hàddi su ngeen demee ngeen ne ko danaa ko indil ab lël danaa ko indil ab xare boo xam ne dana bari ba mel ni guddi te du am fu mu jëm ak moom te bu xare bi ñëwee ba ma dugg dëkk bi danaa ko génnee dëkk ba mu nekk kuñ jàpp ak ku torox lettre bi ñëw Balqis jàng ko ne ah lii de du waxi caaxaan kii àddina taxu ko jóg kon nag bu fekkee mbooloo mi ngi d'accord ngeen de man de damay dem dabi ko su ma demee ca moom ma dugg ci diineem ànd ak moom jaamu yàlla ndax waxam ji waxi dëgg la mu dal décidé nag ànd ak mbooloom ne ma ngi jébbalu si ci diine ja ba mu jógee rek di kërëb yi ñëw jinne yi xamal Suleymaan ne Balqis a ngi ñëw jinne yi nag dañu xawoon a ñaana si lëf ñu ne Balqis a ngi ñëw de waaye nag moom du nit jinne la dañ koy fii rek Suleymaan ñu ne moom du nit jinne la boo gisee yaram wi dafa am kawar ba kawar gi dafa muur yaram wi yépp kawar la du nit Suleymaan ne waaw kon nag ana kan moo may indil piliyaanam ba balaa moo yegg si ma nga nee de pënd baa nga nale mais balaa mooy ñëw fii kan mooy mën a indi gàngunaay gi ci Yaman indi ko Palestine benn kuyel jinne ne kooku de maa ko man mën naa ko ku dëgër laa ci mën ko indi ku ñu wóolu laa danaa ko indi te du yàqu Suleymaan ne ko yow da ngaa yéex ku la gën a gaaw laa bëgg benn waaye ne man di maa ko mën a indi léegi xaf boo xëfee rek balaa ngaa xippi danaa ko teg ci sa kanam Suleymaan ne loolu laa bëgg waa ji ne ko gàngu nay gaa ngi ni sa kanam ba mu teewee Suleymaan ne lii day nga ne lu yàlla rekk la nag yàlla daf may nattu ndax lii mu ma jox dama ko ci santam dama koy weddi di bew xam naa ne ku sant nag sa bopp nga koy def waaye ku weddi nag yàlla day am na ñu koy sant Suleymaan ne gaa ñi gaaw leen ngeen rocc benn wiis wala dindi dara ci piliyaan bi balaa moo ñëw ndax mu xaw a wuuteeg bosam gaaw leen ngeen am lu ngeen ci def gaa yi am luñ ci dindi ci dara teg ko fële ma ngi seet ndax ndaw si am na xel wala amul xel ndax soo amul xel buñ ne ko ndax lii sa piliyaan la danaan waaw soo amee xel nag dana seetantal xam ne am na lu ci jóg mu xam ne dafa niroo rek loolu lay seet muy benn ndax jinne amuñu xel mooy seet ndax jinne la beneen bi itam mu ne gaaw leen néeg bi ma koy dalal dër bi ci perong bi yépp na ngeen ko def ay weer ak seetu day seet ba xam ndax kawar gi ne moo ne ci yaram wi dëgg lam déet ndax jinne lam nit
ndaw si dal di yegsi ba mu yegsee ñu ne ko ndax lii sa toogukaay bala mu dal di ko xool ne daanaka moom la de daanaka mooy am na lu ci wàññeeku réem bëgg dugg yaakaar ne lii am ndox la ñu ne ko déedéet seet ay weer rek la seetu la jàllal mu xool fekk li gaa ñu waxoon dara amu ci Balqiis dal di dugg ci diine ja Suleymaan dal di ko takk delloo ko mu nekk buuru Yaman Suleymaan def at mu nekk mu dem fa loolu la ulamaaw taarix nettali ci gàttal ci lool qissa bi gën a gudd loolu yàlla ne wa tafaqada nemmeeku mooy toog rek gisoo dara a tayra picc ma fa qaala mu ne maa liya loog man laa ara gisuma al hudhudda am kaana ndax dafa nekk min al gaayibiina ca way faddu ya lu tax gisuma hudhudda ndax daf fee nekkul la waaddibannahu wallahi danaa bugal ko aadaban bugal shadidan mu daa ji metti aw la adbaxannahu wallahi danaa rendi ko aw la yaatiyani wala mu indil ma bi sultaanin ci lay mu binin wu daa ji bir fa makusa newul jàng xayru baidin yàggut newul jàng mooy yàggut qaala mu ne axattu man day léem naa mooy xam naa bi maa lam tuxit loo xam ne léemu loo yow yonent bi bii ci moom xam-xam wa jiitu ko dikkal naa la min saba maa ngi jógee saba i bi naba in mooy yaman bi naba in ci solo yaqinin bu wóor inni man wajatu fekk naa imraatan jigéen tam li ku moo leen moom woo tiyet joxeef na ko min kulli shay'in lépp lëf wala ñel ndaw sa arshun gàngu naay asimun gu màgg wajatuha fekk naa ko wa xaw maag ñitam ña yesu judoon nañu ngay julli li samsi ñeel jënt bi min dooni laay ñu bàyyi yàlla wa zayyana rafetal na loom ñeleen cheytaan amaalum seen jëf fa saddaw mu feg leen ani sabili walis yoonu njub foofu ñoom laa yaata doona jubuñu allah yasjudu man sax sob naa ba di leen fa wax ne moo ndax duñu sujjoot lillaahi ñeel yàlla alazi yàlla mi nga xam ne yuxriju mooy génnee alxaba ndaxañteef fi samawaati ci asamaan ndaxañteef mooy lu ñuy denc wala ardi suuf wa yaalamu yàlla mooy xam maa tuxfuun la danañu nëbbako maa tuxlinuun ak la danañu feeñal ko allahu yàlla moomu laa ilaaha dit benn buur ilaa wala mooy moom rabbul arshi mooy borom arash alazim bu daa ji màgg qaala mu dal di wax ne sa nanzuru danañu xool asadaqta ndax dëggal nga am kunta wala nekk nga min alkaadibiina ci way nariya idab demal bi kitaabi sama téere azabi falqi sanni ko ilim ci ñoom su ma ta wala nga dal di bu fa toog nag dal di wàññeeku anum walis leen fandur seetal ñu dal di seet di mu ñëndiku nag maasa yarjiun lan la ñuy delloo comme tont qaalat ndaw sa ne yaa ayyuhal malaw yéen mbooloo mi inni man de ulqiya sanneef na ilay jëm ci man kitaabun téere karimun bu daa ji tedd innahu naka téere min suleymaan la jóge wa innahu moom téere bi mooy bismillahi arrahmani arrahim allah taalu ndax du leen ñëw alaye ci man waatu ni ngeen dikkal ma muslimin ngeen di way omatu qaalat ndaw sa ne yaa ayyuhal malaw yéen mbooloo mi aftooni na ngeen ma ubbee fi amri ci sama mbir maa kuntu nekkuma qaatiatan di aji dogu amran ci menn mbir hatta tashhadun looy ba ta ngeen teewe yéen ñëpp xaaloo ñu ne ko naanu ñun daal uli quwatin ñooy borom kattan uli quwatin ñooy borom kattan li uli baasin ñooy borom ay wi shadidin wu daa ji tar wala amru mbir mi kay ilayki jëm si na ci yow ndaw si fandur yi seetal maasa ta'murina lan nga ñuy digal xaalat mu ne inal muluka naka ay buur isa daxaloo buñ duggee xariyatan ab dëkk ab sa duwaa ñu yàq ko wa jaaloo ñu mujjël aizat aliha ñi gënoon a tedd ci dëkk ba adillatan ñi di way torox wa kazalika yafaaluun noonu rek la ñuy def way ni man nag mursilatun aji yónni laa ilim ci ñoom bi addiyatin ci benn cadeau mu dig may fa nazratun maa ngi mu ñëndiku nag bi ma yarjiu lan lay delloo si al mursaloon ñi yónni woon cadeau ba fa la maa jaa ba mu dikkalee Suleymaan qaala mu ne atamudduuna nii moo ndax da ngeen may tëbb bi maa leen ci alal fa ma aataaniya la jox na ma ko laaw yàlla xayrun moo gën bi ma aataakum ci li mu leen jox ballu fi nekk antum yéen tafraxuuna yéen a ngi bégee bi hadiyatikum seen hadiya irji dellul ilayhim ci ñoom fala naatiyannahum danañu indil leen bi junoodin ci leel boo xam ne laa qibala déet ak wàlla déet kattan lawum ñeel leen bihaa ci moom wala nuxrijannahu danañu génnee leen min haa ca sabay adillatan ñu di way torox wahum te ñoom saaxiroona way torox lañ qaala mu ne yaa ayyuhal malaw yéen mbooloo mi ayyukum kan ci yéen yaati nii moomay indil bi arshiha ci gàngunaayam ga qabla an yaatu nii njëkk bañ may dikkalat muslimina di way jébalu ci yàlla qaala wa ifritun genn madd minal jinni ci jinne ya mu ne ana man aatika maa lay indil bii ci moom qabla an taquuma njëkk ngay jóg min maqaamika balaa nga fay jógee ma indi ko wa inni man alayhi ci indi ko la qawiyun ku dëgër la aminun ku ñu wóolu nga qaala wax mu ne ko man loolu yàgg na qaala wax allazi ki nga xam ne ali indahu nekk na fi moom ilmun benn xam-xam min al kitaabi ci téere bi sawi alal jalaalayni
nee na kii indi gàngunaay ga du jinne nit la mu ne nit ki moo ëpp doole ci yàlla ak ci man-man ak ci tëjaliyaat tasarruf jinne ja mu ne benn wàliyu nit bu tudd Asif ibnu Barxiya moom la Haashiyatu Saawi wax allahu aalam ndax la mu wax am na am déet nga ne kooku ko indi waaye alquran daal daf ne kii am xam-xam ci téere ba moo wax ne ana man atika maa lay indil bii ci loolu xablaan yar tadda njëkk bay dellu siyaat ilayka jëm ci yow tarfa ko sab gis falama raahu ba mu ko gisee yow borom Haashiya boo ko xoolee da nga ko gis falama raahu mu ne ba mu gisee gàngunaay ga mustaqiran ma nga sax indoo fa moom qaala mu ne ko haza lii de min fadli rabbi mu ngi jógee ci ngëneelal sama borom li yëpp lu wanii ngir mu nattuma ashkuru mu ndax damay sant am akfuru wala damay weddi wa man shakara ku sant na fa innama yashkuru naka dana mu sant li nafsi ñeel boppam wa man kafara ku weddi na fa inna rabbi sama borom ganiyun aji doylu la karimun sama borom ku tedd la qaala mu wax moom Suleymaan na kiroo fakkalu leen laa ñeel ko arsha gàngunaayam ga na ngeen fexee ba mu fakk ko ba du ko mën a xàmmi su ko defee ñun nanzuru ñu xool atahtadi ndax dana jub am xel am takuun wala day nekk ci nit ñi nga xam ne mi ne la ci ne ci ñi nga xam ne laa yaata doon du ñuy jub fala maa jaat ba ndaw si dikkee xii la waxeef ko aha kasa ndax lu mel ni lii arsh ki mooy sa gàngunaay gi xaalat mu ne kaanahu daanaka moom day huwa moom la waaye wa uti naa joxeef nañu aleel ma xam-xam min qabliha balaa moo ñëw dafa am lu ñu waxoon ci moom moom lañ doon seet wakku naa nekkoon nañ muslimina di way omatu wa saddaha fegoon na ko maa kaanat la mu nekkoon taabudu di jaamu ko min duni laa dudu yàlla loolu moo ko fegoon ba daawud jaamu yàlla innaha naka ndaw si kaana nekkoon min qawmin ci nit kaafiri nit ñi di way weddi xii la waxeef laa ñel ko duxuli duggal sarxa taax mi duggal ci tabax bi ak taaxum kaw mi fa lama raathu ba nga xamee ne gis na ko xasibathu mu joortu ko ne lujjatan am lëgg la mu yaakaar ne ndox la wa kashafan mu uññi an saaqa yaa ci peri tànkam ba di dugg qaala mu ne ko innahu naka lii sarxun lu ñu rattaxal la wala nga ne sarxun am taax la mu maradun mu ñu rattaxal min qawaarida ci butel maanaam ay weer la na nga dugg rek qaalat mu ne rabbi yàlla inni man balqiis zalamtu tooñoon na nafsi sama bopp ci jaamu ku dul yàlla wa aslamtu jébbalu naa tey maa suleymaan ànd ak suleymaan waaye ci kan lillahi ñeel yàlla de rabbil alamin borom bindeef yi ànd ak suleymaan jébbalu ma ci suleymaan waaye dama ànd ak moom nu dem ci yàlla loolu mooy kalimatu tawxid bi bay na loolu mu ñëw ci baamtuwaat samuda wala qad arsalnaa yónni woon nañu ila samud axaawum seen mbokk ma saalax qaala mu ngi naan mu leen wax naan an abudu jaamu leen laa yàlla fa isaahum ci betteel fariqaani ñu nekk ñaari kuré yaxtasimuna ñu ngay xuloo ñii gëm ñale weddi qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit li ma lu tax tastaajiluuna ngeen di yàkkamti bi sa yeeti ci lu bon li qabla alxasanati njëkk ngeen def lu baax law laa tastaxfiruun te ngeen ñaan yàlla njéggal laa yàlla laallakum ndax yéen turxamuuna def yéram leen qaalu ñu ne tayyar naa ñu ndey gaaflu nanu bi ka ci yow wa bi man maaka ak ñi ànd ak yow qaala mu ne taayirukum seen gaaf kay inda laahi ma ngi fa yàlla ballu fi nekk antum yéen qawmun aw nin ngeen tuftanoona def na nattu leen wa kaane nekk na fil madinati ci dëkk ba tisaatu raxtin juróom-ñeenti giir ñoo fa nekkoon ci xeet wa juróom-ñeenti giir yooyu ñoom lañ yónni woon ci ñoom saalax mu jox leen gélëm ga juróom-ñeenti giir yooyu yépp yëf si doona dañ doon yàq fi laadi ci suuf wala yaslixuuna mosuñoo yéwénal xaalo ñu ne te xaasamoo nañu géñante billaay ci yàlla ñu daje dal di fexe dal di géñ dal di ne lanu bayitannahu danan ko fanaana fexel waalo ak i bokkam su ko defee nu rey ko boo liggéey nag bu ay bokkam laajee ñu ne yëgunu ko su man la naqulan danañu wax li wali yi ñeel ñu méngo ay mbiram bu ñu laajee ñu ne ma shahid naa ñu ne fekkewuñu mulika aali yi ba ñuy àll ak ñoñam ñi way naa ñun la sadiquna way dëggu lañ yàlla ne wa makkaroo fexe nañ makkaran fexe waaye ñun yàlla nag wa makkar naa dogal nañ makkaran ab dogal waxum te ñoom laa yash'uruuna yëguñu fandur seetal kayfa kaane naka lay nekkee aqibatu makrim mujj ak seen pexe ma annaa ñun yàlla dammarnaahum alag nañ leen wa qawmum seen ni ñaaj may nim wala seen fa tilka foofale bu yotaw mooy seen néeg ya xaawiyatun aji fiix la aji wéet la kenn dëkkatu fa mooy gent na bi maa dala moo ngir la ñu tooñoon inna bi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne boo leen seetee ñoom ñëpp yaalamoona danañu xam waan jey naa musal nañ la dina ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa kaanu te nekk nañu yattaquuna di ragal yàlla naka noonu itam mu yónni yonti yàlla luut kon li muy jàng ci luut
dana ci yóbbuwaale ñetti bind yu bokk ci dar sub ëllëg ba kon ma ngi war a taxaw ci fasa amatarul munzarin ndax foofa la li mu doon wax di daanoo loolu lay wax ne walootan jàngal lóot is qaala ba muy wax li xaw mi yi ñeel nitam ñene ataatuuna ndax da ngeen di dikkal alfaaxisata ñaawteef wa alfaaxisata lu bon la mooy ityaanu zakkari doona nisa wa antum yéen tubsuroona ngeen xam ne baaxut ay nakum naka yéen la taatuuna da ngeen dikkal rijaala ay góor shahwatan banneex min doon nisaa yi ngeen bàyyi jigéen ballu fi nekk antum yéen xawmun aw nit ngeen tajaloona da ngeen a réer buur ne fa maa kaana nekkut jawaaba qawmihi tontu nitam ñe illaa an qaalu lu may ñu wax ne axrijoo génne leen ala loota nitu loot min qaryati kum seen dëkk bi ndax innahum ñoom unaasun aw nit lañ yatataxaruuna yoo xam ne dañuy laabal laal góor faan jey naaw ñu musal ko waaloog ñoñom illam raatoo lu may jabaram ja xadar naaha dogal nañ ko ne minal gaabirina da bokk ca way alkuya wala way des ca mbugal ma faam tar naa ñu tawaalim ci ñoom mataran ab taw fa saa bon na matarul munzarina tawab ñi nga xam ne dañ leen a waar ñu bañ a waaru mu wéy ci lim doon wax ne ay tegtal yu wóor yi tekki kenn yàlla ak kàttanam mu nequl waxal alhamdulillah cant ñeel na yàlla wa salaamun jàmm ala ibaadihi na nekk ci jaamam ya alladina ña nga xam ne istafa tànn na mu leen léegi nag allahu ndax yàlla moomu xayrun moo gën ama yushrikuun wala li ngeen di bokkaale aman xalaqa moo ndax ke bind na mu samawaati asamaani wal ard ak suuf wa anzala te mu wàccee lakum ñeel leen mina samaayi ci asamaan maan am ndox fa anbat naa ñu saxal bi ci moom xadaayiqa ay tool zaata baajatin yey borom ab taar maa kaana nekkul lakum ñeel leen amuleen woon benn kàttan antun bitu ngeen di saxal shajaraha garabam ya a ilaahu ndax am na yàlla ma allahi bu ànd ak yàlla boobu ndax yàlla jooju am na yeneen yàlla yu ànd ak moom ballu fi nekk hum ñoom qawmun aw nit lañ yaadiluuna danañu sàkkal yàlla ndend aman jaala moo ndax yàlla ji def alarda suuf qaraaran muy saxuwaay wa jaala mu def xilaalaha ci diggante suuf anhaaran ay dex ak yolnde wa jaala mu def laa ñeel suuf rawasiya ay doj mu di kenu yu koy téye wa jaala mu def baynal bahrayni boppi si bi fu ma kan mu def ci bopp suuf si fu nekk mu def fa ay doj yoo xam ne ñoo koy téye wa jaala mu def baynal bahrayni diggante ñaari géej yi mu def fi xaajisan ab pom bu koy diggale a ilahun ndax am na jenn yàlla ma allahi bu ànd ak yàlla boobu ndax yàlla jooju amaat na meneen morom ballu fi nekk ak taruhum gën ja bari seen laa yaalamuuna xamuñu mu ne aman yu jibu ndax yàlla bi nga xam ne day wuyu almutara aji loru ida daahu bu ko wooyee wa yukshifu te muy uññi soo alu bon li wa yajaalukum mu leen di def xulafa al ardi ngeen wuutu ci suuf a ilahu ndax am na benn yàlla ma allahi bu yànd yàlla jooju su fekkee looloo nekk ci seen xel day nga xam ne xalilan kon waaru gu néew ma tazakkaruuna mooy seen ak waaru aman yahdikum ndax yàlla ji dina jubal leen fi dulumaatil barri ci la ndëm ak jéeri ji wal baxri géej wa man yursilu ak yàlla ji yónni riyaaxa ngelaw ya bushuran ñuy béglee bayna yaday rahmatihi ca kanam yërmandeem a ilahun ndax am na ay yàlla ma allahi yu ànd ak yàlla jooju taala allahu
jomba na yàlla ama yushrikuun ci liñ koy sàkkali morom aman yabdaw ndax yàlla ji nga xam ne dafay sos alxalqa bind ak bindeef su ma yuiduhu topp mu koy delloo wa man yarzuqukum ak dana mu wërsëgal leen ndox ak i xéewal mine samaa yu bàyyee ko ci asamaan wala ardeeg suuf a ilahun ndax am na jeneen yàlla ma allahi ju ànd ak yàlla jooju su fekkee waaw qul waxal ne kon haatoo indi leen buraanakum seenu lay in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu qul waxal ne laa yaalamu xamut dey man fi samawaati ñi ci asamaan wala ardik suuf kenn xamu ci al xayba xaybu ilallahu lu ma yàlla rek wa maa yashcuruuna yëgalut leen itam ayyaana yubaasuun kañ dee fi dekkal leen ballu fi nekk idraaka ilmuhum loolu mooy seen jotuwaayu xam-xam idraaka ilmihim loolu mooy seen jotuwaayu xam-xam rek wala nga ne draaka xam na jotuwaay loolu ilmuhum seen xam-xam daal foofu la ak jotam di yem seen jotuwaay xam-xam daal moo fi yem rek waaye yéen xamu leen ci dara fil axirati ci àlaxira ballu fi nekk hum ñoom fi shakkin way nekk lañ ci sikk minha ci loolu bu fekkee jege naag jegewut ñoom daal wóorul leen yemuñ ci réere ko waaye dañ ci am sikk mooy leerul la rek ballu fi nekk hum ñoom amuuna way selmaxa lañ minha ci xam-xam boobu ba duñu xam ana kañ la bés pencey ñëw wala kañ dee fi dekkal leen bàyyi na loolu mu ñëw ci pas-pas ab dekki mu nekk ci fondement yi nga xam ne kuy gëm danga ko war a gëm mu ne waqaala wax na ladina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ ay iza kunna ndax ndem nekk nan turaaban di suuf waa baawu naag sunu bàyyi yi deewoon bu yàgg a inna ndax nun la muxrajoona ñu nar a génnee lañu mu ne laqad wuidna dëleef nañu haza lii nax nu ñun waa baawu naa ak suñu bàyyi min qablu bu yàgg mu ne in haada déet lii ila asaturul awalin lu mooy muy nettali ak feni mag ñu jëkk ñi rek dañ ko yàgg dégg rek waaye dékki daal amul kon loola itam mu ngi mel ni li yàlla waxoon léegi rek idraaka ilmuhum seen xam-xam moo toll foofu lii lañ ci jot a xam la ca des bu yowmal qiyaamee xam-xam boobu jot si leen maanaam lii mottali xam-xam boobu moom ma nga ca àllaaxira fa lay matee suñ demee ba ñu gis lañ leen dëloon ñu xam ne dëgg la xul waxal ne siroo tukki leen filaar di ci suuf fanduroo seet leen kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mujrimiin mu jëg def kati bàkkaar ya wala taxzan bul jàq alim ci ñoom wala takun bul nekk fi dayqin ci xatu xol mimma ci li nga xam ne ñoom yamkuroo nañu koy fexe ndax wa yaqulu nañu nga naan mata hazal waadu kañ la boobule dël in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu mu ne qul waxal asa aman na an yakuna di nekk fa sax radifa jege na lakum ñeel leen baadu lazi len ni la nga xam ne tastaajiluuna da ngeen yàkkamti ko mën naa am sax fekk li ngeen di yàkkamti mu di yowmal qiyaam jege na wa inna rabbaka nak sa borom la zu fadlin borom nga ne la ala naasi ci nit ñi walakin waaye aktarahum ngeen jëbari seen laa yashkuruna dañ ko du sant wa inna rabbaka nak sa borom la yaalamu dana xam maa tukkinu la dana nëbbëka su dóoruhum seen dënn ya muy xol ya wa maa yuclinuun dana xam la danañu feeñal ke itam wa ma min gaayibatin
amul lenn loo xam ne aji fàddu la mu fi samaa yi ci asamaan wala ardeeg suuf illa fi kitaabin lu mooy loola nekk na cib téere mu biinin bu dee aji bir bàyyi na loolu mu ñëw ci alquranul karim ak yenent bi ci boppam nee na inna haza alquran naka jile alquran di wàcce ci yow yaqussu dana nettali ala bani israil aktar alladi gën jaa bari ci li nga xam ne hum ñoom yaxtalifuuna way wuute lañ fa wa innahu naka téere bii la hudan njub la wa rahmatun yërmande la lil muminina ñeel way gëm ñi yàlla inna rabbaka naka sa borom yaqdi muy atte baynum seen diggante bi xukm yi ci atteem wa huwa yàlla al aziz mooy aji not ci kàttan al alim mooy aji xam fa tawakkal sukkandikul kon alallahi ci yàlla moomu innaka naka yow yonent bi alal xaqi yaa ngi nekk ci dëgg ak yoonu dëgg almubiin guddee ji biir innaka naka yow dey waaraate ci nga mën a yem ak jubbanteeg wax waaye laa tusmiu doo mën a déggal nag almawta way deeya wala tusmi doo mën a déggalit asumma aji tëx adduaa ab woote isa wallaw bu ñu dëddee mudbiriina ñi di way joxe gannaaw ab tax moom lu nekk mën nga kaa def ci moom waaye bu la wanee gannaaw daal woo ko muy dégg doo ko mën te ñii mel na ni jox nañ la gannaaw dootuñ la gëm wa ma anta déet yow bi haadil yi ngay aji jubbanti selmaxa an dalaalatim ci seen réer gi ndem na nguñ laa topp doo ko mën a omat in tusmi déet ngay déggal illaa man yumin lu may ka dana gëm bi ayatina ci suñu alquran fahum ñoo muslimuun way omatu lañu mu indi benn manzar ci yowmal qiyaama loo xam ne mufassiroona yi indi nañ ci wax ju bari na mu yàlla ne balaa dina tukki dana am daaba ju génn ci suuf di wax ak yéen loolu ba ko alquran waxee ñoomin saawi alal jalalayn ibnu kathir ku nekk ci ñoom taawil na ku nekk ci ñoom it wax na nam ko foogee ndax yàlla def ne rek balaa dina tukki dana am benn daaba bu génn ci suuf di wax ak yéen bindkat yi nag indi nañ ci ay riwaayaat ak ahadis yoo xam ne dara wéru ci di tumurankel daaba jooju ñii di ko melal ñii di wax nu yaram way mel ak bind baag xeet wa waaye Hajjaaj ne dafa yaakaar ne dañoo juum daaba jooju yàlla y wax soriwut doomu aadama rekk la nitu ordinaire la ndax nit ci daaba yi la bokk ndax daaba mooy lu dox ci kaw suuf nit lay doon ku xam kitaab ak sunna ku xam sharia kooku rekk mooy feeñ bokk ci ulamaawu yi ci waxtu woo xam ne ulamaawu yi ñu néew lañu xam-xam dem na bay bëgg a jeex kooka dal di feeñ di wax ak nit ñi waxtu woo xam ne alquran ñi ko xam dafay néew lool ñi yore diine di ko jëfandikoo tumuranke lool ci kaw suuf yàqute gi dal di daj réer dal di tasaaroo xam-xam-xamu diine dal di tumuranke nit ñi tàmbali di jiital ñu xamul dara ñu leen di laaj waxal ci seen diine lu ñu xamul ñu réer te réeral leen su boobaa nag aalim boobu feeñ di wax ci diine xam kitaab ak sunna loolu rek la jublu ci daaba ji waaye la ci nit ñuy wax ci tafasir yi loola daal nekkul loo xam ne luñ mën a sukkandikoo la mosoon nañu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam daaba jooju ak fu muy génnee mu ne leen taxruju min aadamil masajid xurmatan ala allahi taala muy masjidul haram mu ne kooku ma fu muy feeñee kon mooy mag ne ka alim buy wax yu leer nañ di jubbanti doomu aadama yi loola mooy li ñuy sukkandikoo
waaye li yeneen tafasir yi nag di wax ci daaba ji loola moom bu ko téye buur ne wa iza waqaa su fekkee tabbinaal qawlu wax ja lan mooy wax ja wax ji muy wax asrafil ne ko walal ci bufta bi mu def nafxal uulaa ñépp dee loola nag bu wax ji naree ñëw axrañ naa ñu génnee lahum ñeel leen daabatan benn daaba minal ardi ci suuf tukallimuhum muy wax ak ñoom kon nit la anna naasa nak nit ñi boobu kaanoo nekk nañ boobu laa yawqinoona duñu wóolu bi ayaatinaa ci suñu ak kawtéef buur ne wa yawma naxshuruhum bés ba dana nu fanga leen min kulli ummatin ci bépp xeet fawjan ñu dig maas bi man yukaddibu nekk na ci ñoo xam ne dañuy weddi bi ayaatinaa ci suñu alquran fahum ñoom yuzauna deef na tere leen kalimatu yuzaun firi woon nañ ko ci namli ca gannaaw indiwaat na ko yuzaun ay yumnaun xataa isa jaawu ba ñu dikkee nag xaala mu wax ne ak kadabtum moo ndax weddi woon ngeen bi ayati sama alquran ci àddina walam tuxitu te yéen day léemu leen biyaa ci loolu ilman benn xam-xam amaada kuntum lan ngeen nekkoon taamaloon di def ko keroog wa waqaa tabbina alayhim ci ñoom alqawlu wax ja bi ma dalamoo ngir li ñu tooñ fahum ñoom laa yantiquuna duñ mën a wax alam yaraw ndax gisuñu ndax xamuñu ne an naa ñun yàlla ci suñ kawtéef jaal naa def nañ leela guddi li yaskunoo ngir ñu dal fiihi ci guddi wa nahaara ñu def bëccëg mubsiran muy aji leer inna fi dalika ji nekk la ci loolu la ayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna danañu gëm yowmal qiyaam mooy wala bufte bi ñépp a dee doj yàlla mokkal ko wala yàlla ne leen dem leen nga seen doj yi nit ñu lay romb di dem ulamaawul jagrafiya ne nañ loolu boobu dar sub jagrafiya la ndax toog bi nga toog ci suuf si di xool montagne yi da nga yaakaar ne montagne yi ci benn béréb lañ nekk fekk ndekk dañuy wëndeelu ànd ak yow kon yaa ngay seen doj yi ñu mel ni dañoo toog waaye ñu ngay romb nit ni réy romboo lu tax yow doo ko yëg ndax buy romb fi nga toogoon nga toog fi mu toogoon la toog buy romb da ngeen di ànd di romb rek nga yaakaar ne dafa dal wala dafa toog ci benn béréb loolu tax doo ko yëg waaye bu fekkoon doj bi rek kay dem suuf si demut kon da nga koy yëg ëpp gi la suuf si ëpp ndax Sénégal rek benn réew la gis nga ni mu la ëppee bu doon Sénégal rek kay dox sax doo ko yëg waxuma laak bu suuf si yépp di dox nag yow doo ko yëg boo jëloon benn melentaan nga teg ko ci lu toll ni kër nga jël palaat bu toll ni kër gi nga teg ko ci boo ko yëngalee du ko yëg te lii moo gën a rëy loola moo tax mu ne wa yow ma yoon faxu bés ba deefi wal fi suuri ca bufta ba fa fazia dal di dee ngir tiit man fi samawaati ñépp ñi nekk ci asamaan wa man fil ardeek ñépp ñi nekk ci suuf illa man shaa lu mooy ka soob na ko allahu yàlla ulama yi jëm nañoo sonn ci kan mooy kooku bu ñépp dee illa ma sha allahu kan la waaye ñu bari ci ñoom ne nañu mooy malaaka mi ñu sant muy wal bufta bi kooku mooy illa man sha allahu te moom it dina dee gannaaw ga wa kulun képp ci ñoom atawu dik way dikkal lañ yàlla daaxirina ñu nekk di way toroxlu watara nga gis nag aljibaala doj ya taxsabuha yaa ngi ko joortu jaamidatan muy aji way ci benn béréb way ya ta doj ya tamurru ma ngay romb marra saxaab comme rombug nir yi suna allahi jëfu yàlla ngoog allazi yàlla mi nga xam ne atqana xereñe na kulla shay'in lépp lëf
innahu yàlla xabirun ku dañ kumpala bi ma tafaaluuna ci la da ngeen def ko man jaa ku dikkee na keroog bil xasanati ci lu baax fa lawa ñeel na ko ci pay xayrun lu gën minha ca lam doon def ohum ñoom min fazai yow may sin ci tiitum keroog aminoona way wóolu lañ wa man jaa ku dikkee na bét sayyaati ci lu bon fa ku bat jatteef wu joom seen kanam ya fi naari ci safara xaal tujzaw na ndax def na fay leen illa ma kuntum lu may la ngeen nekkoon taamaluuna di def ko bi maanaa déedéet ku nekk li nga doon def lañ lay fay léegi nag innama umirtu naka digaleef na ma man mi ñu yónni day ana abu damay jaamu rabba haadi albaldati borom bi la réew alazi bi nga xam ne xaramaha xaraamal na ko wa kulli shay'in lépp lëf wala wa ñeel na ko kulli shay'in lépp lëf wa umirtu digaleef na ma it ana ko na may nekk minal muslimina ci way jébbalu ci yàlla waan at lu wa digal nañ ma it ma jàngal qur'an léegi fa man yahtadaa ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsi ñeel boppam wa man dalla ku réer na nag faqul waxal ne innama ana naka man min al mundarin bokk naa ci way waare yi bokk naa ci way waare yi way xuppa yi faqul waxal alhamdulillah cant ñeel na yàlla sa yurikum xalse naa won leen ayaatihi ay kawteefam fa taarifunaha ba da ngeen ko xam wa ma rabbuka déet sa borom bi gaafilin muy aji sàgganee amma ci li nga xam ne taamaluuna da ngeen def ko fàttewu ko bind na ko te dana leen ka fay